nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy 2e édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci Arène Nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci Arène Nationale ñu ànd ci ak Lamp production. acca asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan seen plateforme yu bëri di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax nee naa leen tey nag ñu ngi fii nii nga xamante ne moom moo di Pikine bu ngeen déggee Pikine xam ne benn ndaandaan moo doon bëre démb ñu gën ko xam si Pokola loolu moo tax tey ñu daal di fiy wàcc daal di ñëw jël réaction ñi nga xamante ne ñooy ànd ak Pokola bu ko defee ñu daal di leen nuyu rek daal di leen bàyyi ñu andi ñu ay quelques explications si seen diggante ak Pokola ak démb nañ leen waajee li nga xam ne moo di combat bi ak kilifa gi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax dina jox sa wàccuwaay. waaw ñu ngi lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla dañuy julli si yeneen bi di ñaanal sama ñaari waajur fu ñu tëdd suñu borom bi xaare leen àjjana ak bépp yaay bu ñu fa fekk. tur bi nan la. man Adabayor la ñuy wax mais Mouhamed laa tudd. Mouhamed waaw lan nga si Pokola. Pokola sama rakk la sama gaan sama xarit mais Pokola maa ko njëkk a tëggal mbapat nag mu bëri waaw mais man Ama laa doon àndal nijaayam waaw Ama laa doon àndal ay mbapat Ama tamit mu saane dem mbapat sax ay yéen mbëri fii mu daan ni mbapat man maa doon tëggal mbapat waaw man làmb moom dafa nekk daal amour si man quoi mais téer mooy sama métier quoi waaw. na ngeen waajee li nga xam ne moo di combat bi avant muy ñëw nit ñi combat bi avant muy kii gars yi jaay nañ combat bi Pokola Talfa coow bi bëri ba démb yàlla def ki nga xam ne moo di Pokola am ndam la ngeen wax. waaw dañ ciy sant yàlla nag bu baax a baax dañuy sant yàlla bu baax waaw ginnaaw loolu tamit di ma may tuuti ma nuyu damay nuyu ñoo xam ne ñoo sonn su làmb ji waaw di ñaanal sëñ Atem Mbacke sama sëriñ fu mu tëdd suñu borom bi xaare ko àjjana magal kasare ji ñu jëm di si ñaanal waaw yéen bi xalifa sëñ Fallou Mbacke sëñ Abo waaw sëñ Abo bu sëñ Fallou du ko ñaanal si magal kasare ji bi yàlla defal ko si xéwal bi yaadoo du ko ñaanal ëtt ko sëñ Fallou bu yëpp du ko ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacke sëñ Afia Mbacke yàlla na ko sëñ borom bi xaare àjjana di ñaanal maam Xaadim Mbacke ren bu bàyyi Atem Mbacke ay ma Ibrahima waa Daaru Salaam yi sang yi ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay lamb ji ñun demuñu fi kenn du yàq xaalis yooyu ñoom ñoo bëgg Pokola ndax Pokola Baye Fall la te tamit di wax sénégalais yi chaque jour ñun sénégalais war nañu mën a dépasser lenn quoi toog chaque jour diw Pokola nit ku baax la juddoo am papa ju baax nekkoon fi As Mbaye nekkoon si lamb waa oxlu lamb xam ko affaire de jeunesse nag affaire de jeunesse la Pokola bëri na yoo xamante ni nit ñi ñu ngi ko koy waxal am na si ñoo xam ne mosuñu see teg seen bët. non kon ay waxale kon ba si benn Talfa amee ne rek kon Talfa toog na def vidéo ne moom mbër bi dugg baar du ma daan mbër bi daan sangara naan sangara du ma daan doomu aadama nit waru xas kenn pour man quoi xase yàlla moo ko moom. yàlla sax moo naan xase doomu aadama sax moom xase. waaw. Talfa lamb la rek lamb boo xam ne ñun ñoo toog nii rek Pokola bëgg ko ñun ko demal jël ko parce que Serigne Touba te taw coole foog ñu Pikine Parcelles dañoo ameel bor te bor bi du mës a jeex kon Pikine ak bu njëkk ba Pikine ak Fass woon mais léegi Pikine Parcelles la derby la ñoom xam nañ loolu ba si Modou Lo moom sax xam na loolu te incha allah billahi wallahi wa taala du ñu bàyyi Modou Lo roi des arènes bi xanaa mu daw bàyyi ak moom mu nu yéeg nii mais bu daw la biir Pikine fii lay duggaate waaw. combat Pokola waaw entraînement waaw di sant Malo Seras nag bu baax waaw gis nañ ko li mu ko liggéeyee travail na si moom bu baax a baax waaw te loolu la doon xaar si Pokola ñun Pikine ñun ñëpp loolu la ñuy xaar si Pokola
ndax Pokola fi baal yëpp ñëpp a ko bëgg ñëpp koo wane naa Pokola te lamb loolu la góor boo ñëwee da ngay wane sa fulla wane sa fayda wane li nga mën bu nekk weccit bëre boobu muy wax noonu loolu moom da koy wax noonu mais booy ba nii daa teel ni du ko wax te loolu dëgg la Zil Balde fii nii Zil Balde kër sa lamb gisuma mbër bu dàq kër sa lamb Zil Balde fii ak kër bu nekk ikiri ñoom Modou Lo mbër na nekk si ikiri bi di entraîné na yor ay milliards heure entraînement daa war a ñëw entraîné respecté ko bu ko respecté wul yow mi entraîneur bi nga xam nooy dund ak moom mais nekkul kii yor na ay milliards ak yow yaay wala kii yor na ay millions yow kii yaay kër sa nii ak nii mbër sport da ngay dem entraîné ndax lamb bëre moo ko jeexal dem Pokola Talfa lan moo ko jeexal bëre te Talfa ñëpp xam na ni mënul bëre. loolu lay bëre yow boo leen doon séddale barke Serigne Touba Mbacke loolu lay bëree barki dem wax naa ko benn interview nii billaay wallaay wa taalaay Pokola moog Talfa nga teg leen si mbedd wala ngeen di leen fii biir saal nga tëj leen sans. mais est-ce que du Talfa dafa am loo xam ne da ko jàppoon si xolam ba tax na moo tax mu bëgg a ñëw profité li nga xam ne moo di combat bi. non loolu lay profité loolu doy profité làmb la woon làmb moo leen boole woon Talfa Baye Fall la góor yàlla la Baye Fall la làmb moo leen boole woon ku nekk doon wut si ñoom ñaar ñëpp doon wut si. amaana tamit suñu borom bi moo jël ndam li jox ko Pokola rek mais dem wanewul dara ñàkk fu la tamit ba mu waral lu ñàkk combat bi mais Parcelles billaay wallaay wa taalaay ñun boog ñun laala ñun famille Fallaye Balde xaw ma nag ñun pareegu ñu ak ñoom si làmb non non mu. mais instant bi ginnaaw que Pokola am na ndam instant bi. waaw yéen fan ngeen teg seen tànk. fan si kan la ñuy teg seen tànk Pokola Zarko. daan na booy yëpp. mais Zarko instant bi mi ngi ci kaw est-ce que. dëgg la man démb man. est-ce que Zarko dina nangoo may ki nga xam ne man démb lu ma bëggoon làmb man démb lu ma bëggoon làmb man. Gris Bordeaux daan Zarko waaw. Pokola am Zarko jàngal Zarko bëree Pokola mu jàngal ko bëree jàngal ko xeex. foogu ma ne Pokola dina leen may chance de kii Zarko dina leen may chance de foogu. bu ko mayu chance tamit yeneen bëri yaa ngi fi guy gee ngi ni. Pokola guy gi. Pokola guy gi loolu làmb dàq ko. nañ waxante dëgg. wala kan. ku wen si làmb dàq ko ama neex xool ama neex Pokola rek nañ waxante dëgg rek. ama neex Pokola. loolu làmb dàq gis sa ferme lay doon. loolu gis sa ferme lay doon ama neex Pokola gis sa ferme fii lay doon estat barke Serigne Touba nga jël ay booy neex nga boo leen si gis. bon ku wen kooku bëre bi daa diib. ku wen si bëre bi daa diib. déggoo la ma kooku bëre bi daa diib kooku boo ko joxee Pokola loolu benn jooy la barke Serigne Touba kon loolu la waxoon si Talfa bëre bi daa diib weccit bu nekk si Pokola ñooñu mbëru lébu yooyu noonu loolu ñuy bëre noonu loolu daalul nii ban mbëru lébu nga mos a gis mu daan fi waa Kër Fallaye loolu ñuy bëre loolu daanu gars yi ñoom seen bëre daa diib ñoom ay bëre bëgg di la dajale la pour ñoom loolu la ñuy bëree ku ne si bëre bi daa diib na jël avance bi bu nekkee moom ñu dégg na jël avance bi wala guy gi Zarko loolu moom si moom la des Zarko ngir yàlla Baye Ndiaye Zarko fay ko 200 millions nga fay ñun bu ñu fay dara. mais est-ce que Zarko dina leen nangoo jël. waaw moom laa lay wax ne di nga làmb nag làmb noo xam ne làmb président da ngay nangu moom laa la xam nga làmb instant da ngay nangu. làmb du palmarès su nekkoon palmarès duñ bëre Talfa. waaw dëgg la làmb du palmarès. lan moo tax waaw. keroog te keroog gis nañ si signature bi Gris kii Zarko nee na jéem na ñëpp ba jéem waa Pikine kii nii Pokola ne ko Pikine bokk si. Zarko ban mbër Pikine la fi mës a géem. Pokola ne ko Pikine bokk si. Zarko ban mbër Pikine la fi mës a géem. Pokola moom défendre na Pikine avant Zarko de. Pokola moom si jëm boppam moom moo bëgg a bëree Zarko foofu sax du dinañ bëree. foofu du défendre. dégg nga ma laa la wax dinañ bëree. booy boo xam ne moo taxaw si Pikine. Pokola Zarko laa wax mu Zarko xam nga yaa ngi may dégg xam nga déggoo ma de mais yow Pokola si làmb da ngeen di bëre loolu mënoo si dara loolu moom da nga see mënul dara amateur yoo ko bëgg ëxlu làmb ñoo ko bëgg yow waaw na ngay xool barko booy fi nekkoon di dajaloo moom daa daan xaaj bi Pokola daan xaaj bi tey Gris Bordeaux mu ko may chance mu daan ko moo waral bëri loo Pokola mais tey jii nii buñ ko fay xaaj bi wax tàll logique làmb Zarko warul bëre kenn ku dul Pokola bu nekkee ñi si kaw mais si kaw instant yi kan la fa war a mën a bëre Tapha Tine lay bëreel ñëpp am nañ combat te làmb saison moo ngi doog a tijji saison moo ngi doog a tijji nii Eumeu Sène waaw Zarko Eumeu Sène combat la si kaw Eumeu Sène bëgg bëre moom waaw
Zarko Tapha Tine lamb la loolu kenn warante ko yëpp ay lamb la loolu yëpp ay lamb lañ loolu kan moo koy bañ ñaata victoire a teg la tegaloo 6 victoire xaw ma 5 daan mbay guy daan bàyyi ma ñoon kooku amul loo koy bañee mais ñun dañ koy ñaan chance rek faire pele la rek lamb ju neex la Pikine waaw Pikine Grand Yoff tamit amaguñu genre bés yooyu na te ñun soxla nañ ko Zarko ngir yàlla war a suudilaay ma ñoo ñu chance Pokola ma ñu chance Pokola Franc yow ma ñii ma njoo xaw ma tererere yow da ngaa baax ay ree nga ma def man barki Serigne Touba Mbacke. Ama Baldé démb. billahi ay ree la ma def wóor na Alaaji Fallou Mbacke. Franc démb dafa ñëw xadar si biir géew gi. ay ree la ma def loolu affaire de comédien la rek loolu neexal lamb la loolu war a am si lamb mais lamb si. peñe Franc dem poñe Ama Baldé Franc poñe bi loo wax si poñe bi. lan moo ko si fekk rek. dara fekk ko fi. poñe ko. loolu après lan moo ko si fekk ba mu dee di jóg la am la nañ mo mooy ay média ni tiimali ni di wax nii sax mais Franc moom Ama tamit loolu du mas tamit barki borom Touba Mbacke du mas loolu man maa ko waxaat fii billaay wallaay taalaay capitaine Ama waaw mooy capitaine bi fii Pikine man instant yi nii man mooy suñu capitaine Ama Franc di ngeen ñëwaat fii loolu yàggatul le 16 waaw février yàggatul ak le 9 février déranger sama benn boy Pikine fii le 9 février day ñëw combat ñoom Abdoulaye Ndiaye bi Prince waaw Pikine bi yëpp ñoo ngi waaj nag Pikine man lenn laay wax Pikine ngir yàlla war Rasulullah suñu mag ñi ñuy dégg suñu autorité yi quoi autorité Pikine yi surtout yéene mag ñi ngir yàlla exemple buñ ko bëggee am si biir Pikine nañ ko jël si Jules Baldé nañ ko jël ñoom buñ bëggee am exemple quoi buñ bëggee maanaam ñeneen ñi wala yoo leen journaliste wala yeneen kii yéen respecté leen wala ñu nawloo leen nañ jël exemple si Jules Baldé Jules Baldé fan nga koy seen doo ko seen fenn fii lay toog si biir fii nii si biir këram fii am na mag yoo xam ne dañuy dem si yeneen mbëri di leen ñaan xaalis di leen kii mais tamit lan waxante dëgg am na ku lay may sa bu yàggee da lay yab ku lay may sa nit sa dignité mooy doomu aadama fii sa dëkkuwaay xale yi fi nekk booy yi fi nekk ay ñoom booy ñaa ay ñoom am ëmma seen Pokola Zogo Prince booy yëpp amuñu problème àdduna fii ñun Pikine fii dara xajuñu fii mag bi fi toog loo soxla fii boo ñëwee fii booy mun na la defaral lépp jaru ñuy dem feneen yooyu yëpp boo fa demee nag booy dem di wuti ji feneen yàgg-yàgg da nga yàq image Pikine yàq deru Pikine fii Pikine bu ñu doonee benn fii ñun kenn mënu leen kenn bu ñu doonee kenn mënuñu te tamit dañuy sant ñëpp di sant waa Pikine bi yëpp Pikine bi ñëpp ñoo ngi leen di sant Talfa da la encouragé la wax di la wax nag làmb nag du ay wax lamb du ay wax. gamer bi dem da ngeen ko game lamb du ay wax kooku nañu waxee ne dëgg kooku gaan ko Pokola dafa jël fi ay tournant nag ñun ñu seetaan ko ànd ak moom bëre jël fi ay tournant nag daan fi ay mbër yoo xam ne ni ñooñu ñëpp Talfa ku nekk ñun la lamb ay mbaytin Ama mbaytin bu koy Ama di eto laala di ko eto yéen eto dóor si suuf arrêt Dial Mbaye tournant mbapat boobu noonu 2 années première année bi ñu ñëw fa dem si yàlla si bàyyilaat yàlla na ko yàlla xaare àjjana ñoom ñoo yàq mbapat bi waa géej waay boobu ñoo ko organisé ñu yàq mbapat bañ jëm si bàyyilaan dem si yàlla deuxième année bi ñu ñëwaat juróom ba lamb lañ jógee ñu ñëw Ama jël mu tournant bi 2 jours 3 jours mbaytin moom mbaytin di pa ay mbaytin mais balaa ma seego tamit lamb tamit gars yi nañuy waxante dëgg Talfa amul xeetu bëri bu mën a jaaxal Pokola xoolal ñu mujjee daan nañu mujjee daan gars yi nañ bàyyi por loo génne sa téléphone Talfa ñëwul kon kan lay ñëw moom Pokola waxoon na ko moom fii la taxaw si média yi toog na fee Modou Mbaye di toog naan Pokola avance fii la njëkk a dugg ngeen suuxlu paa bi nii ak nii suuxlu paa bi ban suuxlu loolu ay waxu jaxase la loolu ay waxu jaxase mun a yàq image yow mënoo yàq image bi Pikine loolu lay ñaan ngir yàlla war a suuli laay soo amaatee combat bu du mbëru Pikine yàlla na yàlla defal jàmm loolu lañ am lu lay ñaanal yow Pokola doo leen ay noon doo leen ay émenti doo leen ay ennemi supporters yi tamit luñ si doon waxanteeg yenn affaire yooyu nag man boog de la part Ada Boyor supporters yi buñ si waxantee lu ñaaw wala keneen loo xam dañ si di sa bopp ak yooyu noonu làmb la woon bu jeexee jeex na Baye Ndiaye tamit stade bi démb lu mel neexuñu da ngay jënd sa ticket ten taw ñëw ñun la bii falsifié la démb stade am na loolu te loolu ticket 10 000 jënd ñëw ñun la falsifié la loolu pour lan làmb gën ñoo am yooyu noonu lamb gën ñu am yooyu noonu lamb boo koy tëgg tamit da nga koy tëgg teg ko si yoon dafa sa nombu tige bu ma dee jeex na mais amul ay non damaa tëgg mbëri mag lamb ji nii la war a demee nii ñun gëmuñu loolu ñun lamb la ñuy topp lamb moo ñun ñor
ba ñu xale ba léegi ñoo ngi tëgg làmb Pokola mii nii ngay gis nii maa ko njëkk a tëggal mbapat sama bëgg gaale Abdou Diouf booy bu koy xëpp gaalaat ñoo ngay gis ñoom ñaar mu daan ko làmb di dem Baye Ndiaye tamit nañ waxante dëgg tamit nag loolu tamit na ko na si jàpp tamit affaire da nga si jàpp góor jàpp si góor la waaw mooy loolu nag ñoo nga may ñu tamit ñu gërëm ñu jàppale ñëpp Pikine bi fii ñoo ngi leen di sant autorité Pikine yi nii chaque jour dañ leen woo chaque jour yéen nii la ngeen bëgg di dëkk ak ñun nii rek da ngeen di toog di ñu seetaan mooy loolu noonu war ngeen ñu mën a jàppale mel na Anta Babacar Ngom kese moo fi jënd boole gu tige ñëw indil ñu ko fii te chaque jour Pokola toog si télé bi tudd diw jàpp leen si ki xale bu ndaw la bi ngeen ko jàppalee mu indi roi des arènes bi Pikine moom dégg nga da leen koy cax ma leen nga koy cax bii wala da ngeen ko bëgg a indil waaw ñu ngi leen di jaajëfal si yéen ñëpp di kontaan si yéen waaw di wax tamit bientôt léegi la 16 bi dañ koy indiwaat bu soobee yàlla. ayca jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xamante ne mbokk yi ñoo ñuy seetaan di ñu topp di ñu safoo saa su nekk mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ku ne xam na ne démb ñu ngi woon fële ci arène nationale Albourakh Events mbokk yi moo ñu woon foofu ci ay combat yu am solo macha allah démb dund nañu ambiance dund nañu ay combat yu neex waaye mbokk yi lu ñu fi indi tey nag mooy ci diggante Talfa ak ki nga xam ne mooy Pokola tey nag ñu ngi fii Pikine seet si Pokola seet si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ànd ak Pokola ay ambassadeur u Pokola Baye Fall bi siyaar naa la. ñu ngi lay delloo siyaar. mbaa lépp jàmm. lépp taw fii xëy. tey daa mel ni mbégte ngeen yeewoo. waaw mbégte bi lañ yeewoo bu rëy sax. feeñ na ci kanam yi. waaw billaahi. waaw nan ngeen dundee victoire u démb bi. non victoire bi mënul rëy victoire yu fi yomb yëpp. billaahi. waaye démb ki ngeen daan. ah kuñ daan mbër la ni mbëri rek. champion ngeen daan de. champion lañ daan kay. Talfa gamer bi. mais daa am champion rek. borom jaal bi. borom jaal bi tas nañ ko. tas ngeen jaal bi. waaw. 1 ba 10 bi la am daw. mais li ngeen bëree démb lan la. lan la mais lamb bu nekk ak lu koy gagné rek. voilà magum boppam la kenn ko conseillé. tey démb nu mu bëree ak Talfa noonu la waroon bëree ak moom. Talfa suñ dóoroon ñu song ko amaana lu mu bëgg da koy am. bu leen Talfa dóoroon ngeen song ko. waaw lu mu bëgg da koy am. mais Talfa dañu gis ne moom xeex la indi. andiwul xeex de. dama doon nax da ko dem nax. Talfa soo xoolee ba poko di jaar si poko yi. loxoom daa jóg. ay mbot moomu. gis nga. mbot moom bu ñëwoon. gis nga kon. ah. Talfa lan la indi woon. taf jàpp tàng. wala indiwul loolu démb. loolu la indi woon. te dëggalu ko. boo xoolee loolu la dëggal. voilà. est-ce que loolu taxul sax mu daanu. moom lu mu entraîné rek loolu la ko poko daane. luñ ko jàngal fee. ikiri wa. noonu la ko poko daane. mais ñu gis ci combat bi ñu naan Poko Talfa ka gënoon a pare moo ko njëkk a maanaam moo ko njëkk a commencé ci entraînement yi da ko rawee lu bari. est-ce que Poko ci entraînement sa waay dabu ko ci lu bari rawu ko ci lu bari. non mun na ko dab ndax poko mbaam la. lu ñu di entraîné une semaine da ngay entraîné ñaari fan. problème boobu la ñu am mbër yi nañ xam loolu. mbaam la de. barki Serigne Touba Mbacke. ndax démb bi Pokola simee ko ñun gisuñu loolu ci moom. tey ñu gis Pokola bu nekk ci état am doole. waaw léegi dañuy imaginer nga xëy fajar dem géej 5 heures du matin nelaw ba 8 heures soo ñëwee doo dallu sax saal ngay demaat nelaw ba 5 heures dem diin la mu des 1 mois nga dugg biir saal amul dallu 3 séances yi amul loo si teg. Poko 3 séances la daan 3 def séances lay dóor. mais la moo tax 3 séances yi adversaire bee toll noonu wala. voilà. Talfa toll noonu. non tollul noonu sax laa mujjee toll foofu gañ jël la foo ko lu mu liggéey yëpp lii la woon mbër bu ñu bañ rek da ngaa soxor. mais seen diggante parcelle lan la. jàmm mënu fa am. ah. dañoo signé ñun ak ñoom dañoo jël big. ah. billaay wallaay Talfa moom tey la 13 c'est que moom jàmm mais Franc sànq le 16 jàllul jàmm dafa am. bay cey boobu combat. billaay wallaay léegi si. Franc Ama Baldé le fils. léegi si pii ko paako jëkkëru bandi yi. waaye loolu lay lan. déggoo lu ma la. leeral ko. bàyyi góor ñi. mbëroo mbër moo la mën. cey Pikine. billaay bis bu wéree péng rek ñu tuusal ko. ama yaa yëngal Pikine. billaay wallaay
déggoo lu ma la dof la du xalaat. mais démb ni mu duggi si stade bi yëngal stade bi. Franc ñam na de. bi ñu dajee ñoom ñaar. ñam na wala ñamu la dem jël tàng. am tas loxo yi songu boobu gis naa ko. am nu mu def loxo yi. ñii mënuñu bëree. barki sëñ Fallou mënuñu bëree. billaay wallaay. mais est-ce que adversaire yi ngeen daan bëreel ak ki nga xam ne mooy Franc. gi nga mbër ndax benn la. mbër sooy takk ngemb ñu lay imposer mbër fay la xaalis nga bañ a bëre bàyyil bëre. am nee na la sawaru bukki la su kéwal ñëwee dañuy fàdd su gileem ñëwee ñu fàdd. su xar ñëwee ñu fàdd. ay la 16. ñoo ko fa am. la ilaha illallah. kooku laa tijji na porte bi. barki Serigne Touba Mbacke. mbam bi mooy gor mooy jàmbaar lenn la ñu waxoon borom jaal bi ñëw na rek la fi am. waaw. ngeen tas jaal bi yéen amu leen benn bés boo xamante ni am ngeen ci dut ni lan la ñuy dute si kooku. ku daan daam su geer. bul laal. cey koko. bu dëgg Grand Yoff. nu mu tudd. bu dëgg Grand Yoff. waaw Zarko. non non. kàlla. serpent. ñun mbëri ñu naqaree daan lañ daan. dëgg la. gàkku dër rek jàmbaar la. boobu ba tey kenn ñëwut a jël avance am. Pikine laa woo ma la Pikine de mbër yëpp Pokola doo nga fi encaissé daan. ñu dóor la ba ngay bëgg a dee. adversaire buñ ko boolee ñu ne Poko tey mu dee. doo dégg lu ma la wax ñun favori jiguñu ñun nañu jox suñu mbër fekk ku ñu bëreel suñu adversaire nañ koy jox favori. mais ngeen di bëreel Talfa mel ni waa Grand Yoff ngeen di bëreel seen diggante Grand Yoff lan la coow loolu lu ci ne. dañ ko faa am lu ñu moom la ñuy jëli si Zarko barki Serigne Fallou am li ngeen moom Zarko yor ko. waaw suñu yoon daa war a leer. te ci Zarko ngeen war a jaaree moo buntu bi nañu ubbil këng enterré moo si topp. Zarko ngay waxal de. barki sëñ Fallou na lekk suñu avance nee naa la jël avance mbaam bi yomb na waaye avance ngont gi attan koo jafe. nee na mooy borom mbaam de Zar. borom mbaam la ñun mbaam bu dof la ñu yor xuux. mbaam ay xuux sawu mbaam bi mu yor. nañ ko xëpp nañ ko xëpp. man de démb jot na maa laal waaye ba léegi dañu sama yaram. déggoo lu ma la affaire yi ñeme dee la rek. ñun ku ñu dóor tey suba ñu fayu. mbaam. soo xëppee sawu mbaam lan la koy waay. dara. bilaay ko koy mbaam. wóor na Sëriñ Tuubaa ku ñu dóor tey. al ñu yat bi te xam ne dañuy fayu balaa guddi. Zarko jëloon suñu avance bi muy def paa yi nii duñu ko def. day yaru par force. mais ñoom ñaar démb Zarko Pokola daan Talfa. waaw Zarko ak Pokola daje ci géew bi. waaw gis nga action boobu. waaw mais lan lañ doon wax foofu. mbër da koy wax yaa si des. ah waaw pour fel rek ñëw ñu daje. Zarko du ñu may chance Gris Bordeaux may ñu chance. mais est-ce que Zarko ki daan Gris Bordeaux est-ce que dina gestu di jëli Pokola. nga ne. ki daan Gris Bordeaux. waaw. dama lay laaj ba xam Gris Bordeaux daa def si làmb lu Pokola deful si làmb. Gris Bordeaux. dama lay laaj. waaw Gris Bordeaux bëri na ñoo xam ne Pokola bëriwul ak yeggagu fa. daje yeggaguñ foofu. moo tax na mën na la. loo tax ñu ne la ñun ñoom ñaar lañ soxla na kenn ñëw su ko neexee léegi pour mu leer nañ jël avance sa Gris Bordeaux moom mu lekk suñu avance ñu assuré ko ne dañuy daan Gris Bordeaux doo ko bëreeg moom Zarko su ko neexee na Baye Ndiaye andi ñaari avance yëpp. mais Pokola daan Talfa daw ci cumbukaay yi Gris Bordeaux lan la ñoom ñaar lu ñu seex. jàmm ak salaam la ñu Gris Bordeaux woon si signature bu avance su Gris ñëwoon di ngeen ko jël. barke yàlla dañ koy jël. ak image bi ñu gis démb. Moustapha Gueye ba doon fekk ni yaayam. waaw yaayam lu mu ko wax bul dóor. lamb la rek. waaw mais bul ko dóor. jeex na lamb la su jeexee jeex na duñu ay noon dañuy mayante xaalis Pokola daa war a jëndal yaayam kër. yóbbu yaayam maqa. ku mun a dimbali la. ndax yàlla may na ko dayoo boobu. ñaari avance yi ñun dañ ko soxla. Zarko suñu nangut a jël nii su la neexee ñu jël avance Gris Bordeaux daan ko jël Zarko. mais dañ gis mu daan dem ci plateau bi. waaw. xaw ma nag yaram moom moo tàngoon xaw ma. waaw. di laaj ko wenn sa ak guy gi. coincé dañuy waxtaan rek coincé yoonu lamb la buntu lamb la
tamit Quench suñu mayee chance ñu jël mbër moo ko laaj moom ku mu laaj mun na laa daan doo dégg lu mu wax moom ku mu laaj mun na laa daan Quench moom mayuñu chance dañoo prouver dañoo prouver ñun chance kay kuñ ko war a may te yàlla rek tax ñu bëreeg moom Quench guy gi bu ku ñëwoon ban ngay jël Quench guy gi Quench guy ku ñëw ma jël mais guy gi mais di la Quench ma dàqal new si làmb daa nekk si làmb si làmb kay guy gi ban làmb la nekk guy gi ñaata at la gëj a am victoire waaw wala ñu leen waaye ñun guy gi dañ ko fee bàyyi mais yéen adversaire yi métti yi rek ngeen di laaj déggoo lu ma la wax adversaire lu muy métti ku si jël avance Pokola mais démb bilaay ngonto ba dina la wex xat mais daan ngeen bëri combat yu gën a métti démb moom dafa yomb ku ñuy bëreel ñemewuñu soo leen bëggee dégg dëgg rek démb ku ñu dem bëreel ñemewuñu wóor na yàlla ku ñu dem bëreel ñemewuñu mais ku ñu dem bëreel ñemewuñu te ba mu ñëwee wane na ko ñemewu leen te jël seen avance ñëw bëri ñu lan la ko Pokola wax première face to face lan la ko Pokola wax seen première ñoom ñaar Pokola nee na ko jël sama avance yow mu ne waaye attan sama ngonta jafe mu koy xool rek dégg naa Pokola mën ko ci mbedd yomb na waaye mën ko ci arène ba jafe mbedd ak arène na yaman Pokola soo koy mën si làmmiñ dong nga koy mën mais bis bu leen dalantee seen ñaar seen yaram nga xam ne si góor nga daal billaay walaay bëgg leen rek ñu dem le 16 ñoo ko fa am Franc ngeen am rek Franc ko la def si laam amagul defet de ñëw dañuy fente ay mbër ay Franc yi dañuy fente ay mbër ay Franc yi nii Sénégal gi bëri na Pokola mënul daan Pokola ay Franc yi nii Pokola daa mën daan Ama Baldé Sénégal mënul daan pile la ko daanee pile ay Franc yi dañuy fente mbër Pokola chaque jour mu wax loolu waaw Franc Reug Reug dañ ko jéem a taxawal ba sonn askanu làmb soxla ko Franc bañ wax ñu leneen waay sa waay ñun ay mbër yi fente mbër duñ ñu daan bi Ama toogee ci plateau bi di ko jël ñëpp gëmuñu woon ne dina jël avance bi dañu yaakaaroon na Ama yaram bee tàngoon rek yaramam tàngul de Ama daa toog 5 ans bëriwul te soutien de famille la loo tax mu andi sabaru bukki su kéwal ñëwee faddal su xar ñëwee faddal su bëy ñëwee faddal boole say wax de patt la def nag lu ko war xam na ko Franc Ama da leen wax waju leer maa ko jëlal sama bopp kon Franc la ak Ama ñun lu ñu am mooy gunge ko rek topp si ginnaawam Ama yee kese te combat bu mu jëlal boppam aytul ma loolu ah démb rek wane na ko di seetaan leen rek diggante ak Malick Niang nee naa leen ñun ku ñu am da ngay yaru par force poñe bi waaw kon poñe maanaam ñoom poñe boobu am na 1 minute ba ma ne laaj ba am na 1 minute état Franc bi ay waay ñooñu ay yaramu gong lañu yor dañ leen di meubler ku si entraîné doo génn dox da ngay bi duggee ba daw ay booy na ko barki yàlla ñoo ko fa am lépp ñoo ko fa am ñoo ko moom ñun dugg Pikine daan sox war a ñëw bëre ak Ama Baldé ay duma yu métti rek la fi jëlee dina xeex dina bëre mën na dóor Franc dina ko duma yu métti daan ko Gris Bordeaux la ñu waxoon moo daa xeex si laam fu ñu mujjee ak moom fa la ñu mujjee ak moom tëf te xeexkat musul dóor Ama Baldé jeex na tax maa ñaa déggoo lu ma la ñu fii ñëw déggoo maa ñaa ka dëkk noonu daw daan day reyaate donc année balance yoo xam ne bëriwul mbëri dañuy fente mbër nañu bàyyi loolu bay goso muy indi fii ba muy indi fii nii avance boobu ñooy fuwal fii di fuwal fii goso ñëw gaar kaakatam Ama Baldé boobu Ama Baldé moo ñu dem mooy dem diine Ama Baldé diine lañ ko diine lañ ko wooye da ko yàgg sa combat taw na waaw di nuyu ñëpp àdduna ñëpp monde entier di leen nuyu di leen wax kilifa diine yu jàpp si làmb ji yëpp ñaan nañu te xamuñu leen
ah ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw suñ fi nekkee di lim nag dañuy juum mais ñu ngi nuyu àdduna monde entier képp kuy kilifa diine rek te yoroon sa kurus di ñaanal Pokola ñu ngi lay sant di la gërëm di leen wax nag lu si kanam raw li bët. jërëjëf ñu ngi waaw rendez-vous ba la 16. laa ilaaha la 16 ñoo ko faam. mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy 2e édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan ak kan a koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Post Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production